ci arabia ci xetu wex wa mu dem ci mission ba jeexul mu arrêté yalla naka markel fi nga jeexale ngir yaay delu ci ubbi wat ke motax bay lay ne tan altu ay suqala nabi nahlao fanjol mak sumé dalo ma topat tank ba aksi gis dalo wa salat tam tank mu yam ci man ka fa nga topat tank nena yalla ni muhammad dana la delo nga taxawat nga doxalat bi asil muhimma ci itte bi sunu sarj bi jeexagul won dina la delo fur nga del nga doxalat ka lolou mo waral il fatih lima ukhliqa lolou mo waral il fatih lima ukhliqa il fatih lima ukhliqa demul tijiji la nga tejewon kon ke tejewon mo xam famu tejewon numu tejewon motax ke tejlo won nek demul tijiji la nga tejewon il fatih lima ukhliqa muhima bi motax kon nak nan la bay lay ñëwé mune bi mission bi jéxé fofa mu soobaat yalla du ñu du parti du cotisation du ndaje du ñu lolu mu jox yalla jëlal leer ga ñu ne kan na mu jël leer ga mune at wara dunya at war dunya atta ma kana fil mahrib kana fil masriq ma kana fil mahrib kana fil masriq yalla dafa wandala aduna la nekkon fenku dem saw la nekkon saw dem fenku bobu aduna tudde ni lolu na suuf dafa yengu won baylay ne lam yahlam sabab sadiq xamuy won luy lolu bobu leer ga lañu tokal fele don ko andi fi ñu nak ci ban garab mune fi musalla ngor am ngeen solo yeen wa ngor ak wa wakam am ngeen solo way nak ngor li tax leer am doole lampu bele lampu ngor lañ ko tudde tawakam la gëna jige ah leer gi am doole aha aha wow wakam la gëna jigé ñu di ko wax ñu way dañu la lampa ngor ba lutax leer gi yalla rënk fi lampa bi di wi ci diwu ndalu nani rek diko daaneel fi solo ñu ne nak ci lan leer ga sar xalo fi mu ne uqama sahna bay lay ko waxat bamu gën yi aduna ba am fanweri at ak juroom ñenti weer bay dugg bay ñeen fukel ay weer way ñeen fukel tamo wote ci aji bo daaya lay ci yof ba wote ba saxi bu deugul nak ba ñu wër ke nak lay waxtaan mune da ngeen ma xamul rek amna soxna su do kon wakam bamay ñew gis na ma waye dafa xalangu di wax rek ba yag mune man ni man la yalla teungumon jox malaaka yi rotna samay ferñent rotna ci wala fu ñuy wax ñi wala dana faq top ci ma fu mu jaaroon leer go rot fu mu tudd ko mbolo ma ba ak si mune da ngeen ma xamul man ma nekkon ngor
وقام في مغار ينكا كم يسور كم يتا كم يموا نياتا أب ولا نياتا وير ولا نياتا بس دفع من أكثر من ألف سنة أمنا فلأف جمي أطلو فدون دف لنغا فدون نلوم إن لفا أمبو سيون غي لغي لو فدون دف من كل ليلة يدر الدنيا بأجمعها sax gama fa sax nak deg leer tudd fa guddi guna sama leer dana weur aduna bamou daj kop mom la ko ngay wax na leer ga don weure kulu leele tin je duru dunya bi ajmaaha ha kulu leele tin je duru dunya bi ajmaaha mune guddi guna sama leer weur aduna bamou daj mu tuddat fa ñu ne kay wër gi lan la doon lan lay jariñ mu ne dama doon seet bi ay jinsin nasalta ci wan xet la wara feñi ci wan xet la wara feñi lool la doon seet ñu ne ka sax seet lo gis mu ne nisbatul lebu ñu ne ka luy lebu mu ne wal lebu lebu khabilatun min walaf fuñu dëkke mu ne sakinen fil mar ñu seen mi ci mu ne nutina ay mool lañ ba serigne ablaye jexale de khalif diok jite julli takusan gi bañu egalé nak le ñepp diok djublu wat yof yof lañu fanané tuddu yalla ba bes set ñu dem jammalay ba khalifa ba exé jammalay dafa yegg ci bir xabru bi siyaré mamam sayidina imam allah talube yangok tangone torop wané gis ngén len niñu togué toroxlu jakarlok sen yakar bañu ñane ba égal nak le serigne ablaye diok xamal len ki ñu jakkar lol moy kan ñu fokk ñu wax len seyna limam bu ngeen xamul seyna limam ku jub kay jubante te ngeen doon ko mu ñëndeku xel set na wacce ci soof ci fessel ka ak ak mandu ginaaw ba mu ko fekke ci jeng ko wax fi dañu ko mëna dik fa yam la wa bahdama mudi ajuran dana wacc fessel fik mandu ganaw bu mu fekke gen ak jeng rawatul som fi cour di ca toram som tuddi kay xaram dang kay jam ku ko fi dindi ku ko fi dindi ak jenga opputul yalla bind jumma yi bind gor bind jigen bind mak bind ndaw sante len ni tudde ko ngani jigen waru ka wax na nopi bay lay ñew sumpi ka sanni na nak jigen wax ko ko fi def ah tontu len ko ko fi def bay lay ko fi def moni lolu yalla ne muslimina muslimat ba yag mu tepp ne sakirina la kafirina wa sakirat man ndey xawma kan way nak sama waka def ba tay aduna gep faqrir song lol di ko jefay fek nañu jall sabiquna sabiquna awlaykum almuqarrab kon budé course ke jëkaté ré raw mané budé course ke jëkaté ré raw fa yam la wa adlan bahda ma amri ajuran li la fi won fakk na sumu fess ak ak jëng mu fessal ka ak tedd nga dana lolu wa yam la wa isan bahda ma amri at sulan mu andi fi tedda nga ginaaw bi mu fi fekke toroxte mu andi fi tedda nga ginaaw ba mu fi fekke toroxte wayam lawha isan bahda ma muli ak sulan
ويملؤها إسن بعد ما مرئت سنن ناري وخلا لين وخ بلي ما نوتي لا اندي جيل في جنگ بي تدنگل في اندي جيل في تروختي باي لاي مو ديف لولو انا لا مو دون تروختي لا مو دون داوالي فاس دي جابي جان دي ييو دي جاي لولو في خيوون داوالي فاس توپ ريوما جاپ نيت ني دي جاي دي ديو سي سيني بوست لولو في خيوون defena ndaje mak dindi beer lelen ko def ci almagne ci arno baylay ni aji bo daye lay ci lañu dajé ñom xet yeb beerlé waxtan né bu kenn jappati jam ci lañu ko bayé kon nak ki mo fi andi tedd nga ginaaw bu féké torop sina limam mo moko def nan ko jox ñukelum mané bu fi jang nekké moko fi jëlé andi fi mandu bu fi torop té nekké moko fi pousse andi fi tedd baylay baylay ko def ويرد الى الانسان حريته وكرامته كي مو اندي بيرسوناليتي نيت ني موكو اندي اك سين تاد كي موكو اندي ويرد واو نكاي ديبو موني ويرد الى الانسان حريته وكرامته مو فخه بانو دلو سي سونو بيرسوناليتي اك سوني تاد مونو ماي ليبرتي.